Liberté d'expression TV. ñëpp xam nañ ni ndaje bu mel nii bët musu ko gis Dakar waaye dama ne ñi fi nekk ñu bëri benn échantillon bu ndaw lañu ci les millions de Sénégalais may laaj ko Sénégalais yi ànd ak ñun ñëpp te nekk fépp ci Sénégal ak ci bitim réew ndax bare ngeen ko xeex. su ngeen gisee ma laaj dama bëgg ngeen xam ni bii baaxee bi suñ ko tàmbalee amatul dellu gannaaw te du jeex lu dul Macky Sall amal nañu. moo tax bu dee parewu leen da ngeen ñu daan parewuñu ñu teel a teg mbir yi bàyyi Macky Sall mu def li muy def waaye bu dee pare ngeen man ak yéen a ci yem suñu bakkan dañ ko tayle. gis ngeen fii amatul lu ñu fiy dissertation ci Macky Sall. Macky Sall respecté wul Sénégalais faalewul Sénégalais Macky Sall du góor Macky Sall du naxante moo ko fi jëlee amul kenn Sénégal du kilifa diine du mouvement citoyen du parti politique du mag du ndaw amul kenn ku Macky Sall respecté faalewul kenn bëgg-bëggam moom ak soxnaam ak ci doomam ak ñi ànd ak moom loolu rek la xam. jàpp ne keneen jëndul kooku ku mu mun a tër la rendi la fees la jaay yàpp ma wala mu séddoo ko njabootam toog yàpp njàmburam moo tax ku mel noonu yàgg naa ko wax rapport de force la Macky Sall bu ñu xeexul ak Macky Sall ñun ñii ñëpp Macky Sall dina jaar suñu kaw moo tax nag bu dee pare ngeen da ngeen xam bii baa bu ñu ko doore amul taamoo amul dellu gannaaw te xeex bi nag ay niveau la ay degré la premier degré bi xam nga benn mooy ban mooy dem leen ñu ci liste électorale yi parce que tafale yi muy def yëpp pour bañ ndaw ñi dem bindu ci liste yi nee na 1 mois la koy def waaye boo calculé ba ci biir matul sax 24 jours ndax boo génnee dimanche génne fête matul sax 24 jours moo tax bu leen toog ba dernier moment ngeen di jóg bu ñu nee ubbi nañ ko suba dama bëgg bépp fu ñuy bindoo mu ñuul kukk ak ay nit ndaw ñu des fa teel a dem bindu ci mooy premier degré xeex bi. deuxième degré xeex bi mooy Macky Sall nee na am na ñoo xam ne duñu doon candidat fii en 2024. nii candidat la waaye sama mag yi toog di Khalifa Sall Macky Sall jaayoon na ko doole 2019 nekkul candidat may leen Khalifa Sall day doon candidat parce que dootuñu nangul Macky Sall muy tànn kan mooy dem élection pour mu dem. Macky Sall nee na te yaakaaru lu dul justice magistrat yi moo waxaat seen bopp magistrat yi mooy seen bopp parce que réalité politique yàlla def ko ay millions de Sénégalais topp ci yow benn magistrat nga ne maay dem toog sama kër moo xam Macky Sall da laa jox xaalis wala da laa jox promotion wala da laa xokkatal nga ne man maay tere kii nekk may candidat bu kooku nekkul candidat yi yow sa nekk ci réew mi dina jafe bu nekkul candidat sa nekk ci réew mi dina jafe
magistrat yi moomu leen Sénégal kenn fi nekk naa leen ragal leen yàlla parce que xamu leen xam seen yoon new waaye comme nag da ngeen di jaay soo waxee ñu ne force restera à la loi est la loi du peuple que vous êtes donc force restera au peuple Sénégal man de naa leen wax man Ousmane Sonko damaa décidé xeex lu xeex bi laaj rek dinaa ko def lu mu laaj dinaa ko def xam ngeen président Khalifa Sall bi mu tollee fi ma tolloo dafa bëggoon a won Sénégalais yi moom homme d'état la bëggoon Sénégalais yi moom républicain la bëggoon Sénégalais yi moom dafa gëm institution yi ñu taxañ ko laxas ko justice jaay ko doole ñu tere ko mu nekk candidat moo tax ma ne leen man institution Macky Sall faale wu ma ko république Macky Sall faale wu ma ko justice Macky Sall faale wu ma ko parce que ñoom ñooy les hors la loi dans ce pays ñoom ñooy les hors la loi ñoom ñooy jël la loi jël les institutions jël la république mettre ko au service d'un parti politique d'une famille et d'une personne moo tax farata rek ñu xeex ñooñu ak xeex bi lu mu laaj bu jàmmarloo ñoom farata la moo tax ma ne leen sama discours bu weesu loolu les hypocrites yi toog fa ne laa nitu fitna la j'assume man je l'assume ba fu mu yem ndax ku fi seetaan gis nga ku fi seetaan ba ñu defal li tey def ba pare ñi ñëw di la jaay ay naan ñoom ñooy des républicains di la jox conseil fi ñu toog la ñuy toog naan ndeysaan prison sax dafa fa seet mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis sàcc ñu xaalis réew mi joxe ko digguñu nit ñi lu amul waaye dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci ne war a defar réew jële fi ger ak sàcc xaalis jële fi nooteel gi nga xam ne doon nañ ko Sénégal toog jàpp bu mu jaam delloo si alal réew mi ci réew séddale ko ci séddale ba maandu lii lenn la ci suñu projet bi ñu boole ñu ñëpp ñu koy xeex bi ñu koy door parce que ñu woon fukki nit di waxtaan ak Sénégalais yi ngeen koy gëm ba tey mu nekk ci nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu demee 2024 gannaaw yàlla kenn mënu ñu tere jël réew Macky Sall ak quelques magistrats ne ñoom ñoo am fitu ne li askan bi ëpp ci askanu Sénégal la ñu bëgg ñoom dinañ ko tere. moo tax ma ne leen Macky Sall bi mu toll nii ci ñett la yaakaar mi ngi yaakaar ci ay ministre jël na ay nit ñun xam nañu ñan ñoo recruter ministre xam nañ fi ñu dëkk yor nañu seeni information yéen jeunes yi laay wax bis bu ministre génnee song fi ay nit fu ñu mun ci nekk fekk leen foofu ba ci seen biir kër fekk leen foofu te li gën a yéeme les forces de défense et de sécurité am nañ milices yi am na milices yoo xam ne ñu ngi ci biir police te kenn du leen jàpp ñun bi ñuy wax gàncax police ak gendarmerie taxul ñu wax ko de waa APR laay wax si vous avez quelque chose entre les jambes bàyyi leen police fële ngeen bàyyi gendarmerie fële ngeen génn jàkkaarloo ak APR la wax ne ñun xeexuñu ñun yoruñu armée yoruñu ay gànnaay
songante wuñu ak police ak gendarmerie lu dul ñu war a def suñu manifestation police ne du fi amee ñu ne dina fi amee ñu def li ñu war a def mais su weesoo loolu ñun bi ñuy wax gàtt xam nga ñan la ñuy wax c'est patron de l'affaire sàcc xaalisu réew mi dem di fay ay milices foog ni loolu mun na leen sori yàlla xam na ni bu police jóge woon fii gendarmerie jóge ñoom ñëpp ñu génn réew mi dama ne réew dafay toll à des moments historiques moment historique boobu la ñu toll dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main yeneen réew yu ko def gënuñu ñu wallahi yéen naa koy wax la jeunesse 2024 ñu soppi réew 2024 changement commencé di ko faw 2024 yor gu ñaaw gi ñu yor réew mi jóge définitivement loolu nag lañ leen bëgg a xaj est-ce que di ngeen ko nangu moo tax ma ne leen le 14 le 15 le 16 autorisation ou pas ñun ak Macky Sall ak justice ak police ak gendarmerie fii ci réew police laay waxal ak gendarmerie ñoom xam nañu ñan ñooy les milices ñemewuñu leen jàpp te pourtant léegi balaa ñuy commencé biti jàpp nañu kabaa bii dëkk bii Parcelles Assainies police jël si na ko fi ñu commissariat central suba ñu xëy ne terroriste bi lañ ko attaqué ñu ngay wër seen renseignement généraux naan dañoo jëlee ay nit Casamance andi leen fii ñii nekk fii yëpp waa Dakar lañu waa Casamance da ngay manifester Casamance waa Mbacké nañ manifester Mbacké waa Ndar nañ manifester Ndar kenn importé wu fi ay nit Macky Sall nag li ma koy wax du bëri dafa jeexal tak ñaar moo am Barthélémy wax na ko na rafetal demam ni Ablaye Wade demee woon Abdou Diouf demee ko mu dem bàyyi ñoo suñu réew ci jàmm def ko nag ah Cheikh Tidiane yi wax na ko de demam dina ñaaw lool dina ñaaw lool may lancer nag un appel à nos forces de défense et de sécurité ñun li ñu gën a am li gën a sacré ci Sénégal mooy armée sénégalaise l'armée sénégalaise moom la Sénégalais bëgg kenn ku ne ci ñun bëggoon na nekk soldat kenn ku ne ci ñun bëggoon na nekk soldat ñenn ñi jot nañ koo nekk comme Déthié Fall ñun ñii essayé nañu concourir sax bëggoon nekk soldat parce que amul lu gën a jekk joxe sa bakkan ngir sa réew armée sénégalaise boobu yàgg naa sauver Sénégal yéen a ngi fàttali ko mai 68 professeur Ablaye Mathily mu ngi ñuy fàttali lettre bi nga xam ne général Alfred Diallo moo ko bindoon président Senghor ne ko l'armée ne laissera jamais marcher sur le peuple te lii ak lii ak lii nag ko bàyyi lii ak lii ak lii ak lii nag ko def loolu mooy l'armée sénégalaise armée boobu mooy le salut du Sénégal à cette armée là ma ne leen bu ngeen nekkee dans les tranchées en Casamance partout dans le monde nekkalu leen fa Macky Sall peuple sénégalais président dem na président ñëw l'armée demeure c'est une armée républicaine c'est une armée du peuple sénégalais bu dee fi ñu jëm Macky Sall bëgg na def li mu def nous demandons à l'armée de jouer son rôle comme ni ko mos a joué xam nañu nag ni xew ndax Macky Sall li muy bëgg a def ci biir armée depuis quand aide de camp kañ la mos a doon général ci armée bi aide de camp président de la République jël benn aide de camp général Sélé Faye sa Sélé bu ko teg ci kaw sem gaa bi nga xam ne sax moo jiite armée bi parce que rek am na lu mu bëgg suñu armée républicaine bi di ko mos a nam
Je dis à l'armée, vous avez le soutien du peuple sénégalais. Restez une armée républicaine, restez auprès de cette jeunesse, restez auprès de ces femmes, restez auprès de ces personnes âgées. Le Sénégal veut plus et veut mieux que Macky Sall. Gendarmerie nationale. maa ngi leen di ñaan ñu delloo si seen xel. fi mu ne nii ku nekk si dëkk góor gi ni ma toog fii rek xam naa ni lu ëpp 1000 gendarme ñu ko yóbbu si dëkk góor gi. nañu delloo si seen xel ñun gendarmerie mënuñoo tere egg fi ñuy egg police mënuñoo egg fi ñuy egg parce que le peuple sénégalais est le seul souverain kenn mënu ko tere egg. nañu bàyyi di essayer topp Macky Sall dans son aventure sans lendemain. Le Sénégal vaut 100 fois mieux et plus que Macky Sall et son petit groupuscule. La gendarmerie n'a qu'à rester une gendarmerie républicaine. La police n'a qu'à rester une police d'État. Nañu bàyyi seen campagne yi ñu nekkee. kon mbokk yi jamono discours yu bëri. Le 14 def nañ suñu meeting demoon nañ leen dinañ ko def ci nii wala ci nële. Le 15 manifestation sur tout le territoire national. Le 16 manifestation sur tout le territoire national. dama teel leen dànkaafu nag ñoom kenn du ma tànnal man yow laay jaar loolu buñ ko seen bopp. fu ma neex lay jaar ci Dakar du ma neexee lay daagoo dootuma ko nangu te le 16 nag c'est une audience publique bu leen kenn imposé ne leen yéen amu leen droit dem tribunal ñi fi teew ñëpp ñu dem tribunal audience publique la kenn amul droit ne nit ñi duñu dem wax nañ ni le 16 mënuñu juger lii parce que par rapport ak li ñuy def jaru ko récuser nañu juge bi parce que juge bi bokk la ci ñoom xarit la ci ñoom li tax ñu tànn ko xam nañ ko juge bi pour ñu juger dossier bi samay avocat récuser nañ ko teg dossier bi ñu des ñi beneen juge bopp